barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Maam Sidi Ibra Faal abooru jaalullaahi aji àgg ji. ma jox la misaal rek ci xasida Infini xasida dafa yéeme ma ne ko Infini waaw mooy xaqiqatu saatullaahi saat buñ naan saat nii lépp saat buñ koy wax day mel ne fuñ ko fa tuddee xott la fa tur xott la fa jëmm de mooy Infini te loolu alxuraan bu leer la ma ngi ko wax mu leer nañ waxuma ay waxi ku bëgg ak kuy daal mu ne alxuraan dafa ne xulaatu Allah awa abdou rahman na ngeen ma woo ci Allah waaye nag ñu bëri xamuñ ne bi suñu borom di wax xul abdou Allah awa mi wax xolo awa abdou rahman ab diggante bu yàgg la waaw ba Cheikh yéeme na de bu mu nee xel xul abdou Allah afa amee xulax doo rahmaan diggante bu yàgg la mu suñu borom gis ruuxu yéefar yi fu jaar yi naa fekkee ni ñuy mëjee xam ne yàlla alag na leen ci àdduna ak alaaxira suñu borom it dawal yërmande xam ne ñoom yéefar yi doonte gànt nañ ilaahiyatu yàlla ji waaye yàllaa yor seen xéwal moo leen war a dundal mu ne awa abdou rahmaan mu ne kon kon bu ngeen na ngeen woo ci Allah si ne bu yemoon ci xulaadu Allah kot benn yéefar du sañoo woo yàlla ndax ilaah yi njëkkoon gi da nga koo weddi ba noppi kon sañu ko caa woo kon du la wuyu waaye nag bu dee ci rahmaan yàlla yéefar bi mën naa weddi yàlla taxaw ci kéefar ci xaram bi woo yàlla wuyu ko ci melu rahmaan kon loolu wàllu yéefar yi rek mais bi muy wax awliyaa yi ak lambiyaa yi ak lasfiyaa yi ak sohadaa yi ak kubaraa yi ak arif billahi yi ak siddiquna yi kooku ca xula abdou Allah la mu ne na ngeen ma woo ci Allah kon loolu woote gaañu màgg ñi la buñ ko ci wooyee day wuyu kon day wuyu kon day wuyu day am Sëñ Tuubaa ñëw nag ñedd mbóot moomee yàlla di wuyoo def ko ci génn xasida mooy xaqiqatu saati léegi yëmu ca waaye woote yàlla bi mu wax wa isaa saalaka ibaadi anni fa anni xaribun mu def ca jegeem yàlla bi moo si xoolal jege bi moo waral Sëñ Tuubaa naan ko anta ndax dañoo jaloo fa anni xaribun mu naan ko anta ndax teew na anta jalilu la si saaxat jalaalatuhu antal kabiru la si baanat kabaaratuhu antal majidu la si baanat majaadatuhu parce que fa anni xaribu mi ngi nii yàlla jegeem ji ku ko yëgul mu sori la tere di pepp waaye pepp cere la yàlla di pepp Bamba moo di cere ji rek de siré ci Bamba baa ngi fànda ji waaye ñoo bëgg a leeral ni yaa ngi koy dégg mu ne ko isa Allah nga ibaadi anni fa anni xaribun man ku jege laa jaam ñi dañ la laaj wa isa sa Allah ka yow yonent bi buñ la laajee ibaadi anni sama jaam ñi ngir mbir mi jëm ci man fa anni xaribun ne leen ku jege laa bul ma sori de bul ma sori mukk hajibu daawata daa'i yàlla dana wuyu woote képp ku woote isa daxa ni dem woote na xula addu laa woo leen ma nga wax ci Allah maa ngi ci xasida gi de na ngeen ma woo ci Allah kon Sëñ Tuubaa nekk indi zaati dëxal ko ci biir xasida gi mooy xasida gi ñaata bayit la téeméeri bayit ak benn muy 101 mooy amin amin waaw mooy amin mooy ak nangu kon moom moo ne woo leen bu ñu wooyee daa war a wuyu mooy nangu gi wuyu gi mooy nangu gi waaw Sëñ Tuubaa saati bi maanaam te loolu tur yëpp la
sëñ Tuubaa li tax mu yéeme fi ne ba ci tur yu ngand yi maanaam turu yàlla yu ngand yi nga xam ña ngi ko gekk ci arab ak kursi yu ak ci porte àjjana ya mi ngi ci biir xasidaam yi barke Cheikh Ahmadou Bamba wér na mu taxañ ko ci biir mais loolu ku ko fa jeexul doo ko fekk mu ngi mel ne ku bëgg a xam neexitul buy wi te tëju ko da ko fay jeexi ba noppi mooy xulaatuma laa waleen ma ci Allah kooku gaayam yi almuxarrabuun yi lay wax léegi awaadu rahman bu bàyyi ko ñëpp ci addu rahman ci lay tawale gàncax gi sax bàyyi ma yi mën cee nekk suuf si mën cee naat yaa ngi dégg yéefar yi mën cee bay gañe ci loo xam ne jullit yi sax mën nañu ko bañ a gañe awaadu rahman boo ko waral yàlla allahu ci rahmaanu lay wuyee yéefar bi ci xel waaye ci allah mukk Sëñ Tuubaa def ko kon 101 ba noppi mu daan walan allah ismu saat bi te ismu saat boobu ñuy wax sax am na tur yàlla ko mag téeméeri junni milliards yi sax la ko mag waaw xuwaa ko mag gën ko mag xuwaa ko gën a mag moo ko mag ismu saat bi mu amalee rek la bëgguñu ko jege mu génne ko ci xuwa mooy dañ kumpam bi ak muuram bi ci lépp waaye ismu saat boobu nag mooy naanu gaay yi mooy naanu kummala yi fi ne suy naa bu bëgga mi nga xam ne ni dafa mas a dañ ci kañaan akub réer suñ borom mi ngi ko ubbee jiddee ko ci ismu saat boobu Seydina Abubakar Siddiq ba bi lislaam amagul sax moom xol bi day daj jeex moo tax bi yonent bi wootee rek mu nangu ba noppi yow ca nangu gi lu ne yonent bi wax mu nangu kooku saat baa tax dañ koo mooñaale ci saat ismu saat boobu ah léegi kon mooy naanu dama ne la mooy naanu waaye arifoona yëpp ahlul làmbatan bi mooy seen yàpp léegi naan googu sax boo demee ci it nii day firi naan 101 googu naan lay firi naan mooy 101 léegi muy 101 bay léegi daanoo lan ismu saat léegi ismu saat bi ci uruf maanaam ci adat 66 lay peese léegi da ngay jël 66 bi multiplier ko ci 101 lu lay yëpp 6166 mu lekk alxuraan ba mu jeex teg. ay waj 6166. waaw mu lekk alxuraan ba mu jeex teg. léegi nga jëlati 101 bi multiplier ko ci saat bi ba xam lu lay jox. lu lay jox 101 bi multiplier ko ci 66 ci saat bi ah. te 6666 boobu moo jàpp turu yàlla bu mag bu ñu def ci bunti àjjana yi. moo tax Sëñ Tuubaa ne ku mokkal xasida gi yaa ngi yónni ci biir àjjana dafa am ay mbóot yu ci nekk ay mbóot la. barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Maam Seydi Ibra Fall Aboo Rijaalullaahi aji àgg ji